alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk mi day sàkku ñu jox ko résultat ci match ci Sénégal Côte d'Ivoire bi maanaam ñu wax ko ci ñan ñooy gañe ak yu mel noonu. ñu ngi lay sant ci laaj bi di la ci ndokkeel di la ci jaajëfal ndax xam naa bëri na say morom yoo xam ne bëgg nañoo xam mbir yi na muy demee te ak seegul dinañ ci wax loo xam ne incha allahu taala ku ko dégg jàpp ko bu ñu àggi ca bis ba da nga xam ne la ñu waxoon noonee lay demee te loolu yàgg nañ ko wax yéen ñi ñu yàgg topp ngeen yàgg cee gis ndam yàgg cee gis résultat kon nag duñu leen wax lu ñu xam ndax lépp lu ñu leen di wax day fekk mu nekk loo xam ne du ñu xam bu baax a baax la duñu làmbatu ci leen alhamdulilahi rabbil alamin wax nag ci wàllu football ak wàllu làmb ak i mbokkam daa bokk ci yi nga xam ne maanaam du suñu cër soo ko déggee mooy du loo xam ne ñun dañoo am habitude di wax ne kii mooy daan ci làmb ji wala ndam wala match bi kii moo ciy gagné waaye nag li ma wax léegi ne dinañu la ci wax yàgg say morom loo xam ne kenn du ko mën a dindi muy ñaari équipe ñooy football ñaari équipe yooyu nag faaw benn am ci ndam ñun Sénégalais yi nag li ñu war nekkul toog naan diw ak diw ak diw ak diw ak diw ñooy dugal bii nangam bii lay doon li war ñëpp mooy ñaan yàlla may leen ndam bu gënee ci réew mi nag lañ wax ndax nit dana bëgg dara te fekk la mu bëgg du gën ci moom waaye li nga xam ne Sénégal yëpp maasi nañ bëgg ko yàlla na leen ko yàlla defal na ko ñun ñëpp te itam yàlla na dëpp mu doon li gën ci réew mi waaye daal ñun suñu habitude baaxawuñu di joxe ay résultats ci wàllu football wala ci wàllu làmb wala yu mel noonu daal loolu cëru ab sëriñ ndax day am loo xam ne yàlla moo ko moom nañ ko jox bàyyi ko kuy def loola yàlla xamal nga génnee ko ci mbedd bi sax xam ngeen ne ñaari xarit yuy ànd sax bëgguñu lu nit xam ci secret ci lu ñëwagul rek dam jox ko ñeneen segam nag ñun doomu aadama yi képp ñoo bëggul loolu askantuma yàlla suñu borom tabaaraka wa taala ñi koy def liñ ci jublu di waxoon na fi lii di waxoon na fi lee di waxoon na fi lii ñaata nit lañ fi yóbbu vaar fii ba téeméeri at mbokk yi vaar yooyu day gën di ñëw dem ba say sët am say sët jur ay doom sa doom yooyu jur ay kilifa yu mag a mag ñu naan leen seen maam moo fi doon wax vaar yi mbokk yi loolu dafa jaru ko nit day sóoraale ëllëg xam bàyyi xel lu bare match yi day jeex rek su ngeen waxee li war a am mooy am su ngeen waxul li war a am mooy am lan moo tax ngeen di wax saa su nekk ñu leen di yóbbu vaar kon loolu ngeen nopp mooy li ngeen bàyyi lépp yàlla suñu borom tabaaraka wa taala yàlla mën na leen a woon ngeen wax mu soppiwaat ko def leneen yàlla mooy borom mbir yi mooy def mooy dogal kon nañ Sénégal yëpp maa seen ñaan Sénégal am ndam waaye nekk di joxe ay yi moom wax dëgg yàlla bokkuñu ci ñi nga xam ne am nañu habitude boobu kon daal ndam li bu gënee ci réew mi gën ci Sénégal yàlla na leen ko yàlla jox incha allah te mu nekk ndam du sedd bi loolu daal laa koy xaar ñu ngi koy ñaan waaye nag ñi nga xam ne ñoo yóbbu vaar sëriñ si war nañ tamit ñi nga xam ne dañ ciy wax lu leer di leen boole waale ci loolu ba ñu xam ne sëriñ si ñëpp yemuñu ba nit ñi xam ne sëriñ si ñëpp yemuñu dangay gis koo xam ne def vidéo jël lu ma fukki sëriñ yóbbu leen vaar te fekk am na koo xamante ni waxoon na ci lu am solo loo xam ne buñ ko tegoon dana am solo ndax sëriñ si danañ ci gën a yeewu ci fànn googu kon daal mbir mi noonu la demee asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu